rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman maa ngi leen di nuyu mbokki julli di leen ziar bu baax di leen jaajëfal ci ànd beeg seen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi di bàyyiko fii ci Ndaam ànd ak itam waa groupe waxi wolof di nuyu ña fa nekk ñëpp ak seen site bi di 7info ak Sénégal 4 ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof bis bu ne nuyoo beeg ziar bi dañ ci jiital sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal di ñaanal sëñ Mamour Mbacké am sëriñ Mourtala di ñaanal sëñ Tàkko Mbacké sëriñ Assane Ka ca Touba Ndiliki maa ngi koy nuyu di nuyu sëriñ Xaalitu maam Thierno Birahima ak soxna maam Fat Sron ñu ngi koy nuyu baax mbokk yi ñu jël siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bu ñu jiitalee sëriñ Cheikh Amar Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp maa ngi nuyu baax Baye Sadda ak Baye Mor Gueye ak Baye Sayer Touré ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal di leen ziare ci at mi incha allah tey nag xam ngeen ne Baye Mor Gueye laa fas yéene dalal maa ngi koy nuyu bu baax bisimilah Baye Mor. jàkkee asalaamaaleykum wa rahmatulah. ok Ndiol ñu bàyyi la nga nuyoo. yàlla ñoo ngi nuyu ñëpp. di leen siyaare di leen balu àq bu baax. te di leen wax ñoom ñëpp noo ngi dégg seeni ñaan di leen wax amin loolu def nañ daan def rek di leen siyaare nga xam ne du nu mën a jàpp kenn bàyyi kenn waaye buñ ne siyaare ñëpp rek rawatina ñi ca bànqaas ya nga xam ne ñoo ma ko àndoon xam nañ ne siyaar bi ci ñoom lay tàmbalee ci ñoom it lay yem di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo nu doon kàttanal yàlla buñ tàggoo xéewalam yi ci barke suñu borom tedd nga ñu doon si ablaat ñoo ngi lay déglu ci tënk yi. jërëjëf sant naa la bu baax say at yokku na Baye Mor Gueye. waaw. mais say at yokku na de wala yaa nga fa woon ba léegi. déet at yi yokkoogut nan dem ba pare rek. acca léegi yokku at yi yokkoogut. looy ragal loolu ci dara. léegi yokk at yi yokkoogut. léegi damay dégg olof yi di wax ne. waaw defati moo gën def benn may laaj ba xam nii la ñuy waxee baat bi wala dafa am neen nuñ koy waxee njëkk dooru ñëw ci leeral gi. waaw ñu bari day danañ waxee noonu ndax siiw na ñu ne defati moo gën defe benn waaye mag ñi ñoom dañ ne defati moo gën defeete benn. defeete benn. waaw defeete benn. ok léegi baat boo xamante ne nii lu bari la ci mag ñi dëxëñ muy baat bu oyof boo koy déglu ci waxin wi waaye fekk na sax suñ borom mi nga xam ni moo nu indi ci jamonoom daanaka ci yu mel noonu ci la ñuy gungéente waaye amul loo xamante ni daa ñëw rek yulleendu ko benn yoon joxe noonu ko wala mu jox ko kenn rek ñu noppi ca déedéet saa su ne lenn lum nuy jox rek am na num nu koy joxe num nu ko digalee ca waxtu yan ko war a def buñ ko jógee ba waxtu wa dellu si ñu defaat ko defaat leneen ci diggante bi kon loolu day baat bu am solo bu woyof ci déggin nag waaye bari na lu ci mag ñi daan tënk di ko jatan ak luñ ci daan dëpp jàmbaar ju yorum dooleem te yorutum xel bañ mën ko cee jatan ba mën ko cee téye ba du doxe noo xamante ne nii mën naa jëfandikoo doole ba dooleem jooje moo koy mujj sax di ko lor moo tax mag ñi daan wax ne defati moo gën defeete benn defeete benn jooju nag dañ koy xëcc moom nga xam ne moom mooy indi li ngay def moom sotti na waaye loraange la lay jural bu boobaa waaw moo tax nag ñu ne defati moo gën defeete benn nit ñi nag naan defati moo gën defe benn gàttal ko noonu ñoom tënk waaye mag ñi dañ ne defati moo gën defeete benn. ok léegi loolu ñan ñoo ko daan wax ak ñan lañ ko daan wax. waaw jablaat ñooñu mag ñi bi ñu koy wax booba doole loolu mag ñi doon wax doole daa doxul woon jàmm doole dafay bari woon lool te am xel nekku ci woon waaye nag yàlla dimbali na yàlla moo ñëwul ñëpp rek ñu dekk dëkk rek
doon ab yej bu ñii doonee ab yej ñii doon am lëm bu ko defee nag lëm ya nag la cay suro dañuy wëlbatiku di fexe yej bi am buntu ndax bu toppee mbérangoom moom ngir ñàkk buntu mën naa dal ci loo xamante ni bu boobaa wattu dootu fa juddu askoog dootu fa juddu ñooñu la ñu ko daan wax nga xam ne borom kàttan yoo xamante nii su ñëwoon fii léegi li nit ñi war a def tey def ko suba ginnaaw suba bu yegsee bu ko xisee jàpp rek da koy daal di bëgg a sottalandoo beneen te bu ko sottalandoo boo muy tuut ngaañ nga ma nga ca ne du ko bàyyi mukk ala mikk te loola nuppiwut booba jooju kàttan dafay amoon waaye ñaare ku ko ci defit te la ngay mujj rek mooy lii nit ñi di wax rek waaw dog la mbaa la ko jàpp mbaa la mu def mbaa kenn du ko def ci biiru nit wala mën naa ko def naa ko du njàmbaar yu mel noonu moo ci daan faral di mujj bu ko defee nag mag ñi di ko dogalee nit ñi di leen ko femme ngir ñu mën a xam ne lenn lu nekk da nga cay def boo ko defaree ndànk ci ak teey ak ci kàttan ci dal bu ëllëgee bay ñëwaat mooy gën a rafet beneen ba cay topp waaye soo ko defee ci ñaq ak doole ak di ko puus ci kàttan ak jiñax joo xamante ni nii day dem ci fitna jëy mujj ñaare saa su ne rek day doon ab safaan ndax day fekk yaram tàng na xel daal di fattu nga daal di jëfandikoo ci naka su du noo xamante ni nii dana ëpp boobu loola du doon ngëneel waaye soo ko defee ci teg def ko ci dal yam ca ci benn boobu bu ëllëgee nga defaat benn yooya dana nu mel na nga ko bëggee waaye boo ko defee ci xëcc ci ak ñoddi ko koo xam ni nag da nga koy ñax ba ne tey ji rek yi daal na fi jóg ci doole su fa jógee it boo mooy yow da nga fa jógee te nañ bëggoon mu di ko mel du ko mel bu boobaa faaw ak jubbanti am ja yooyu nag dafa dugg ci boo ko tasaare bu dee ñii lañ ko daan waxit boo jëlee baat bi tasaare ko day jariñu ci loo xool rek daanaka luy dox ci àdduna da cay mën a am ab combañ jàpp ci lu mu jàpp ci lu mel noonu. defeet gi damaa xamul tax ñu xëcc ko moom. defeet bi moo tax lu tax ñu xëcc ko daal moo ma jaaxal. yow nag li ngay wax daal suuf xaw ma li may wax a suuf. dama ne. waaw damaa gis defeet boobu ñu xëcc ku ne defeet. waaw kay léegi defeet boobu nag moom mooy indi loolu. su boobaa nag defeet nag moom mooy li ma leen doon wax léegi mooy borom kàttan gi moom mooy ñëw rek daa ni fekk nit ñi naan xëcc leen moom mu ñëw rek yanu ko diire benn buum gi rek wéy waaw buñ nee xëcc leen yamale leen fii moom mu ñëw xëcce ko benn rek diir buum gi léegi buum gi amatul bu amoon ñetti ay yamuwaay ci diggante bi yoo xam ni moo ko war a gën a jekkal ñu war ko fee mën a jekkal moom benn yoon la ko xëccee rek moom mu dem léegi buum gi moom boobu muy kenn ku ne da nga ci xool rek sa naan mi ngi nii de dootu neex a defar. moo tax ñuy bañ di sànjaafu mbir daal bu ñu xëccee tuuti man koo jekkal defar ko ba mu jàll ñi daal di demaat xëccaat defaraat ba ëllëg ñu defaraat. waaye su fekkee yàlla daa dogal nag léegi moom mu ñëw rek xëcc ko benn rek ndax kàttanam ñu ne déet nañ yem fii rek mu daal di ay cër déedéet. bu yeggee na nga dégg ñu daal ne léegi day yegg na waaye dootu neex a defaraat loolu kon defeet ja commencé naa juddu loolu gis soo déggee àjjil ca kaw la boo déggee foral ci suuf la yooyu moo tax mag ñi daan tënk baat yu mel noonu Cheikh Abdoulaye di ko wax nit ñi ngir ñuy mën a am lenn lu ñu nekk lu ne di ci yëngu ñu man ci am ak dal man ci am xel moo xam ci ñu ko siqal la moo xam seen jëfiinu bopp dong la sax ñu di ci gën a xelu di ci gën a am xel muy gën a ndox muy gën a yaatu waaye saa boo déggee rek defeete benn rek jooja moom kenn ko sottal boo moyt am na ci safaan bu boo moyt bala caa nit demati rek dana sonn lool moo tax ñuy bañ defeete benn di bëgg di defati moo gën defeete benn. daa mel ni li nga bëggoon leeral lépp ndax naa fi mu toll nii leer na ndax man xam naa ne kon loolu ni ma ko bëgg a déggee daal mooy ni ma koy déggee daal mooy mbiri kenn du ko sànjaafu. waaw. ok mu ne bëggul
ma ne li ma koy dégg daa xam naa mooy mbir de su ko sànjaafu. waaw xaaral ma jige sama rajo bi ndax ma xaw a dégg ci li fan yii kay da ngaa war a jënd loo diw ci sa nopp yi. xam naa sama téléphone bi xam naa dafa xaw a suufe essence ngay jënd dama ne. waaw kay léegi yow kon li nga bëggoon a leeral fi mu toll nii dafa mel ne mujj na leer. waaw ndax mooy ni ma ko dégg daal mooy mbir yi de su ko sànjaafu. waaw kay léegi kon dafa mel ne kon kàddu gi leer na. léegi yàlla dogoon dugg nañ ci 2024. ma nuyu la di la bàyyi nga yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yoo xamante moom ngay jëmalewaat ci jotaay bi ba noppee door a jëli bàyyi sàdde ñoom léegi kon tey buñ duggee ci at mi 2024 looy digle ak looy bàyyiwaat xel ci yi jàlloon ci suñ jotaay bi. waaw Cheikh Abdoulaye mu mel ne comme nun koy waxee la nga doon wax rek bu ko defee bala ñoo dabaatal nun kat lu ni ustaas am nañu lu nu tënku nag ci askan wi nga xam ne ak waxin yi nga xam ni moo di làkk yàlla boole na ko muy wolof am na te luñ ca tënku xam na nu leen diine arab ja tënku waaye nasaraan bi daa ànd ak nun ci réew mi lu yàgg moom it am tënk yu mu tënk te daanaka bu nu leen tolloolee ci wàllu li ñuy dund muy ci wàllu jant beeg bis yi daanaka dañuy dem ba sotti ceeg def ci la bu ko defee may bañ ma dinu dabaatal naan nu at mii du atum jullit atum neneen la ak neneen waaye at moom ak ci bis ay takk rek la takk yooyu nag nu am ci bu nu nasaraan bi takkaloon mu nekk ci sunum réew di ci dund tolloog noonu ba yegg si fii loolee nag am na lu nu ci doon def di ko defaat am na lool ba nu ko defee te jubut benn lay doon la mag ña doon wax dëggam ndënd ak simmi neex benn naqari benn kon yooyu ñu war koo jëmale ci ñi nga xamante ni saa su ne ñi ngi ñuy taxawu ci dëkk bi ku demee ne sëñ Maamoor mi lii mu samp ngir yaatal saa bu ne nit ñaa ngi ci noo ngi ci di ci wax bu nu amee lu nu jaaxal sunu tiitaange yéen a ngi ci sëy ci xamal ñoom sëñ Pape Seen ñoom loolu nag mu am yuñ ci doon def di ko defati te war nañ cee seetit sunu bopp yu nu jubbantil sunu bopp waaw ndax yéen ci doon def di ci ñëw di ci ñëwati war nañ cee seet nan lañu koy defee ak wala nan lañu koy waxee ba loolee saa su ne mu gën di mën a ñoŋ mën a jëm si ci it ñi ñuy waxal ñu mën koy dégg mën cee jariñoo te ñu bañ koo def sunu neexinu bopp wala lu neex diw waaw yooyu Cheikh Abdoulaye lu mat a jëmale la ci sunu kàddu yi nga xam ne fi la ñuy daje muy rajo foofu moom fi la ñu war a njëkkee nga xam ne war nañoo mën a am ak soppar ñi bu baax a baax ci teeylu ci bu dee ci waxtaan wi ñuy def ba ci suba bu dee bi sëñ Cheikh Amar yor ba ci sëñ Pape Seer yor ba ci lépp li ñuy jàmb ci dëkk bi daal nga xam ne noonu neen la te saa su ne ni ngi ci te duñ fi jóg te bu nu jeexalee ñeneen dina ñëw am na ñeneen ñu ñu jiitu woon te gën ñoo rafet ci woon defante booba ñoom xamuñu fu ñuy waxe ji daanaka wala fu leen di dégloo ji waaw du may ci mel ni pénc la ñuy woote wala woote ca mee pénc woote mi pénc fu ne fan fa ñëwax fa ndaw mbir ma doola dawe ñun nag ñu defal loo xam ni fi nga toog fi ngay toog di dégg te boo bëggee bokk ci waxtaan ci yëkkati sa téléphone wax bon Cheikh Abdoulaye li ñu sëriñ bi bayal war na noo seet ci wan anam la ñu koy téyee rawatina nag ci ikaab gi nga xam ne moom daanaka moom léppam amul génnul diine waaw la sëñ ba doon wax rek lu dul njàng diineeg leneen moom awma ci jeneen yitte waaye jooju war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te bàyyi ko ci biir dëkk bi bu baax a baax kon foofu dinañ fi jëmale suñuy kàddu te ñu gën koo fonk gën koo jàpp gën koo warmaal gën koo taxawu ci fànn yu ne te it ñu war a passé comme li ma doon wax léegi ne defeti gën moo defete benn war nañ cee seetit nun ñi nga xam ne noo ciy jublu comme na ma ko doon waxee ndax nun ñi dox di génn de fii ba waalo ndax rajo bi yenn saa yi mu dem foo xam ne doo ko fa foog
rajo bi yenn saa yi dina dugg waalo bu neexee rajo bi yenn saa yi dina dugg ci Saalum ba xaw a laal lu demee ne booru Casamance bi boo xam ni dana leen dégg naa la ci rajo sàngam kon ñun ñii di dox di faral di dem ci yenn jaww yi rajo bi di rëcc di fa dugg loolee war nañoo na ma ko doon waxe nekkul ne dañuy seetaan Maam Mor ak njàng mi di ko seetaan ak rajo bi te naan sëñ bi de jàmbaar la déedéet nanu leen seet kàddu yiy doxal rajo bi ak lool bu nu ko defee bu doon jëm sax ci wàllu luy yaxanal di yokk rajo bi ñu di ko ca def moo xam day jëm ca communiqué ya moo xam ndax jëm ca communiqué ya wala defal ko tontine di nangoo fay communiqué te bañ di jàllale communiqué ci biir waxtaan moo gën ndax joxe benn téeméer ci communiqué sax moom moo gën bañ a joxe communiqué ba pare nag buñ waxtaan amee nga yëgle ci leneen luy jàll kon rajo bu ne dafa am lu koy dundal kon buñ soxlaa antenne yi dem feneen mu jëm feneen ba ñu soxla télévision bëgg a tasaaroo ak leneen li koy waral lépp mooy yay dox ca rajo nu nangu ko cee doxal waaye bari na ci yooyu nanguwun ko cee doxal nag ñun ñii foofu it ci ablaat noo ngi fi jëmee suñuy kàddu lu ci nit mën a gën a jàpp daal ci wàllu yooyu nan koy waxee noonu ciy tàllal loxo di ci tàllal xalaat. ok Baye Mor. waaw xam naa bala ngaa bàyyi dama lay bàyyi nga nuyoog Makandi Ndiaye ba noppi door a kii. dama lay bàyyi nga nuyoog Makandi Ndiaye Makandi. waaw. sëñ Makandi. waaw kay ma bàyyi la nga nuyoog Baye Mor. jërëjëf ñu ngi lay nuyu. waa kay sëñ bi Ndiaye. ñu ngi lay nuyu baax Guèye. noo ngi leen di siyaare. waaw di la jaajëfal bu baax a baax. te di leen balu àq. léegi kon Baye Mor tey rafetlu seeni taxawaay. Baye Mor. jërëjëf comme léegi ginnaaw Makandi dugg na yow dama lay bàyyi nga nekkaat ci liggéey bi ndax xam naa ne fan yii amoo jot. waaw bu ko defee mooy ma di ko xamal ne ko loolu nga nu waxoon rek. nan ko defee woon daaw. waaw bisa ngi ñëw benn ci kanam boo xam ni. nan doon soññee ca wàllu liy dox ci rajo bi muy ci wàllu programme yi. ci wàllu duggin yi ak ci wàllu yàggin yi ak ci wàllu téye ligne bi. ñoo ngi ciy xalaat te di ci laajaat xalaat yi ñëpp ñuy dégg rajo bi. lu nu ci amit na ma ko waxoon danañ ko téye la cay njariñ te yaakaar ne lii moo mën a jàll. su boobaa danañ ko ci tënk tey ñaanit nu gën koo jëfee kon sëñ bi noo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen balaax jërëjëf. ok jërëjëf kooku mooy Baye Mor Gueye xam naa ne ba ci kanam bu may jeexal rek léegi Makandi. waaw jërëjëf. yow yaa ñu nekkal foofee ca groupe ba ma bàyyi la nga nuyoo ak ni nga fay doxee ak waa groupe Waxi Wolof ñi nga xam ne dañu fa nekk ni ñuy dundale ci rajo bi Waxi Wolof yi ñu koy dundale waat foofu ma bàyyi la nga nuyoo. waaw jërëjëf Abdoulaye ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp di jaajëfal jëwriñ moomu génn nga xam ne moom ñoo ànd nekk ci liggéey ba mu cay taxawaay ba solo di ñu ca gunge. ñu ngi jiital ci nuyoo bi nag Baye Sayer Touré nga xam ne moom lañ àndaloon ci liggéey bi te ban koy door mu mel ni groupe bi nga xam ne bii mooy groupe Waxi Wolof ñu ngi am ñeenti at ndax atam 2000 lan ko ubbi woon nekk ci ak moom Baye Sayer mu dinu gunge kon ñu ngi koy ñaanal loo fanu gudd ànd ak wér gi yaram yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko ñi nuyu Baye Saddaat ak Baye Moustapha Thiam ca Mbërlëb Thiam ñooñu lan àndaloon liggéey bi te ñu ngi ci doxal lu am solo ñu ngi jaajëfal tam jëwriñ Baye Paate nga xamante moom man ma nga ca Fuuta nga xam ne Fuuta ak Touba sore na lool te toujours ma nga ci bay waaram ak ku ci mel ni soxna Marème Fall ak suñu bàjjen soxna Faati Mbeng di jaajëfal bu baax jëwriñ wax dëgg yàlla liggéey bi moom metti na méttiwul ñu ngi jaajëfal itam ñi nga xam ne ñooy nekk di woote ci rajo bi ñoom accès guñ ci groupe waaye ñu ci bare bari ñu ngi woote ci rajo bi te ñi ci jaaree dugg ñu ciy jariñu loolu moo ñu lëkkale ci groupe bi nga xam ne dañuy digg sa wax ji muy wax yu wax yu wala rek yoonu loolu nag moo lëkkale ci buum ba nu ñëw ubbi groupe di saytuwaat seen wax ji di ciy jël di nu jàngal ñu ciy jàngale loolu kon ñoom it dañ leen di sant bu baax a baax ñi ci mel ni sëñ Mamadou Bëre ak Baye Imam Bey ca Bassas ak ku ci mel ni Baye Bolde Mbaye ak mag ñi mel ni moom
kon Cheikh Abdou Lahad xëy na groupe bi moom yàgg na yàggul waaye itam ña nga xëy na di góorgóorlu am na itam ci daaw nga xam ne par fukki fan ak juróom yu ci nekk dañ ko fi def di fa jàng di fa jàng xadmu it fa jàng it xeeti ñaan yëpp yoo xamante ne bii dana jëriñ jullit ña ngi ko fay def ci par fukki fan ak juróom yu ci nekk loolu daal bokk na ci programme yi mu di dégluwaat ba xam nga beneen laaj. ok léegi xam nga li ma la bëgg a laaj mooy ndax groupe ba dafa am programme boo xam ne ñi ci nekk dañ ci tënk ku dikk fekk si leen ci wala dañuy def ku dikk rek ak li nga bëgg ñu doxee ko ñu ànd ak yow ci noonu loolu laa bëggoon a xam. waaw kay jërëjëf Cheikh Abdou Lahad groupe ba moom am na ay sart yoo xam ne ci lañu tënku ndax mbir moo gis muy dox day am fu muy tënku doonu ne rek da ngay ñëw bëgg a doxewee na la neex wala nga bëgg a doxee la nga xamante ni mooy sa xam-xam tëjaluñ kenn buntu ji nag waaye loolu am na bis buñ ko sàkkal boo xamante dimanche la nga xamante ne bii boo amee loo ak cop boo xam ne bëgg nga ñu dox ko ci programme bi boo ñëwee wax ko fa bu ko defee ñu xool ko mën koo tënk ci programme bi waaye li nga xamante ni mooy sarti groupe bi kooku sëñ Paati moo ko yor nga xamante ne bii bu amee lenn luñ ci soppi wala luñ ci bëgg a taxawal wala luñ ci bëgg a doxal boo ko waxee incha allah boo xoolee rek ba xam ne yelloo naa groupe bi yelloo naa ñi fa nekk du la ko bañal waaye nag dugul ne rek da ngay ñëw rek bëgg a doxal na la neex wala nga bëgg a taxaw na la neex wala nga bëgg faa dugal la la neex loolu moom joxewul noonu loolu moo tax daal ñu jël liggéey yu mel noonu def ko ay pàcc lenn lu ci nekk ñu jox aw nit ñu koy doxal lu ci mel ni am na dalal ci kan la am na ñu ko àndal man ñi maa ko jiite ànd ko Cheikh Ibrahima Fall am na itam li ñuy wax gëstu mbokk ci mel ni Baye Cheikh Kane ak ñoomu àndal ñoom itam am na bis yu ñu ak Baye Amary Gueye moom itam am na bis yoo xamante ne bii ñoom lañ ko jox ñu koy doxal am na itam faju ak teegu ci loxol Baye Góor a Gueye moom it ci lañ ko teg loolu daal noonu la ko def ay bisimilah. faju ak fegu mooy lan. ah faju ak fegu mooy nu muy doxee. waaw faju ak fegu mooy li jëkk fegu ba lu mel ni jàngoro wala yoo xamante ni bii day dal doomu aadama loolu mooy fegu bu yooyu jàlle na nga xam ne dogal sunu borom ñëw na muy faju moom ku wéra bi moo koy def ay xeeti garab nag lay doon moo xam te garab yi ne ci kaw suuf nga xam ne ni dan naan tey dóobaale moom nag indi woon dimanche bi paase la cay njariñal dóobaale ak la muy faj ci doomu aadama yu mel noonu moom la bay góor a taxee woon doon ko leeral nit ñi bu ko defee ñi ci baree bari man cee faju waaye loolu daal mooy njariñal faju ak tegu waaye da ngay njëkk tegu bala lay jàngoro di dal ndax dana indi ak ay garab yoo xam ne danaan la lii kër boo ko jariñoo ci nii mën naa am jàngoro sàngam du accès gu wala ci dogal suñu borom lay jóge waaw bu la loolu dalee nag ñu ne la garab sàngam boobu day boo ko wutee moom boole ko ak nangam ak nangam loolu it dana saafara jàngoro jooju. ok loolu léegi mooy jotaay na faju ak tegu. kon comme ni ma ko waxee woon dafa mel ne ajuma bi di ñëw incha allah ci guddi gi lañ fas yéene jagleel groupe bi léegi nag ñu am ci ay doxin yoo xam ne moom lañ fas yéene leeral askan wi nga xamante ni ñoom ñu ànd ak ñun ci jotaay bi ndax ñu bari duñ mën a dugg saa yu nekk ci jotaay bi ndax jotaay bi 45 minutes rek la loolu moo waraloon ñu wutal ko benn groupe léegi nag xam naa incha allah dañu gën a yaatal ni muy doxee xam naa ajjuma bi ñu dëgmal lañ fas yéene jagleel ko waa groupe bi ginnaaw bu ñu waxtaanee ñoom ba tënk li ñu tënk ba noppi. Baye Sada dama lay bàyyi nga nuyoo ak moom bala nga génn dama bëggoon a bàyyi nga yëglu rek ba xam ne groupe bi ñi nga xam ne ñoo ci bëgg a bokk it nga joxaat leen seen numéro xam ne képp ku ci bëgg a bokk léegi dafa am neen nuñ ko fas yéene doxale comme jotaayu ajjuma bi xam naa ne li mujj ci ajjuma yi jàll yëpp daanaka amutoon waaye nag dañ ko fas yéene nag léegi yaatal ko gën ko yeesal ànd ko waa groupe waxi wolof bi léegi kon dama lay bàyyi nga nuyoo ak Baye Sada bala ngaa génn Baye Sada nuyoo ak sëñ Makandi. sëñ Makandi Ndiaye ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi lay siyaare baax jëg. di la jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ngeen féete ci sunu koñ boobu nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk. jërëjëf.
di leen ñaanal atum jàmm. jërëjëf Dieng. di ñaan yàlla ñu fekk ko ati at. allahumma amiin ginnaaw bi ñu feex bu baax bi séddee lii te nu séddoo ko yàlla na cër bi rafet te yàgg. jërëjëf. waaw kay sëñ Makandi. waaw kon yow mën nañ laa bàyyi nga delluwaat ci liggéey bi te bàyyi Seydou Touré mu xool téléphone am bi manqué woo mënu ma koo jot. waaw jërëjëf di nuyu Baye Sadda moomu itam. di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér gu yaram ndax wax dëgg yàlla mooy ni ñu guddee ci jotaay bi nga xamal li nga xamante bi xamuñu. di nu dolli bu baax a baax a baax kon ñu ngi koy ñaanal yàgg ak yokk ndax mag la te it mag ay yitteem yu bëree bëri ñëw ànd ak ñu ci liggéey bi. ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér gu yaram yàlla na ko yàlla sàmm te aar na sàmm jullit yëpp. sa numéro bi xam naa ñu bëgg a dugg ci groupe bi nga gën leen koo joxaat. waaw jërëjëf numéro bi moom mën nañu koo jël. aywa 76. kon ki bëgg a dugg ci groupe bi incha allah bëgg a ànd ak ñun mën ngaa def 76. waaw 76. 697. 697 lay def. waaw 77. defaat 77. 83. 83 kon ki bëgg a dugg ci groupe waxi wolof ba ci incha allah rabbi yeesal yi ñu fas yéene doxale mën naa jaar ci 76 697 77 83. waaw ok kon baax na xam naa dinaa ko gën a yaatal la jërëjëf Abdoulaye ñu ngi nuyu ñëpp jaajëfal ñëpp ci dëng ñu xam ne ci ndongalu xeebule waaye ci jum sant ak sunu borom. jërëjëf di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. waa kay kooku sëñ Makandi Ndiaye la bàyyi Seydou Touré xoolal sa téléphone bi bàyyi saa dañ ñu bàyyi la nga nuyoo ñëw ci. asalaamaaleykum suñu mbokki auditeurs yi nga xam ne ñoo bokk UCAB FM maa ngi leen di nuyu tàmbalee ko ca kilifa ga Serigne Cheikh Amar Tekke jàmm dem ca ña nga xam ne ñoo yor groupe ba nga xam ñooy dem ca WhatsApp ba di leen ñaanal ànd bi yàgg te gën a rafet di leen balwaaq di leen baalaaq di leen wax déwénati ñuy soog a ñëw nag ci suñu auditeurs yi nga xam ne noo bokk suñu émission bi nga xam ne mooy baatu wolof di leen doole ñaanal ñëpp nag fan gudd waan rek barke di ñaan ñu teew ko ati at te di ñaan li nga xam ni def nañ ko ci ay rëcc noo ngi koy jéggu ñëpp te xam ni doomu aadama daa matut waaye bul sañoon ni ñu ko bëggee leen koy defe waaye nag jaam ak pexe yàlla ko dogalam yàlla na yàlla dogal ni dem ci li nga xam mooy jéggoo ak ñëpp moo ne ci xel yi moo ne ci xol yi dénkaat bi may dénkee nag xam naa du am soo waaye moo di rek ab heure dafa gàtt te am njëriñ lool ci rajo nag ndax rajo xam ni ñaari minutes yi ñu def ci rajo bi bu ñu sayoon duñu ko génn mën nañ ci wax luñ ci bëgg a wax te kenn du ci mel te keneen ku ñëw xaj ci loolu ñun ñëpp di jaajëfal nag ku ci mel ni Baye Sadda waaw léegi nag ñu ëpp ci askan wi démb liñ ma yóbbante benn ci man nee nañ ñun ñi nga xamante ni ñoo war a gàttal nee nañ ñooy guddal muy man ak yow ak imam Bey nee nañ ñooy guddal léegi yow loolu nuñ ko war a defee nuñ ko war a xoole waaw loolu de gars yi man lañ joxoñ ak yow ak imam Bey waaw loolu nangu naa léegi waaw waaye dafa am koo xam ne si ba mu yarlu gone ya ba mu yarlu mag ña sa gone la ko jaare séroso bi de xam naa moom mooy daw xarama xoolaat nañ lay dugale bu baax
ok Baye Sadda Baye Sadda waa kay daa mel ne léegi xanaa réseau bi leer na de wala. waaw yaakaar naa leer na fii de. waa kay léegi ñu yoon ci wàllum guddal mi fi lañ tolloon. waaw daam loo ma laajoon lan laa leen ma dégg dooli ko dégg li nga xam moom lañ la yóbbante. waaw nee nañ man mii man Abdou Lahad ak sama xalifa bee di Baye Imam Bey ak yow mii di Baye Sadda Dieng. ñu ne ñun ñoo war a gàttal bu ñu gàttalee ñëpp dinañ gàttal. ok léegi ma ne comme yóbbante ngeen ma ko man moom tàmbali naa ko incha allah léegi nag mu des dinaa ko wax Baye Imam Bey ak Baye Sadda léegi ñoom comme ñoom yéen nag yéenay kilifa yi ak man. man dama kilifa gi sax maa ngi fi nekkal léegi kàddu gi loolu la. wax nga lu rafet ndax kenn ku dégg ab jëwam ku ne dina sawar a soppi ab jëw baax na ci nit ndax dina ko soññi ca waar wa ndax du yeddaange yéene jópp la kon fas nañu yéene nit li nga xam ni mooy gàttal yëf yi te di yem ci ñaari mi yañ santaane woon lu nu mën a doxal la te man ci jaar su ko def keneen ku ñëw jaar te yemale ci ñaari minutes yooya te ñaari minutes loo ci bëgg a yeggale loo ci bëgg a wax man nga ko wax man caa wax lu am njëriñ luy jëriñee waaye du ca looy wax di ca gis sa bopp maa ngi nuyu ñëpp nag di dolli di leen ñaanal sunu borom yokk rajo bi ba ca kanam te luy yokk rajo bi lu nekk ak luy jëriñ rajo bi lu ne ñun ñëpp noo ci fas yéene ànd ba rajo bi yokk niñ ko bëggee loolu de laa ñu woon naa jiital di balwaaq na ñëpp nag ñi ngi lay balwaaq ñi ngi lay sant bu baax jërëjëf ok jërëjëf ñi ngi lay sant bu baax Baye Sadda Dieng kon moom la woon xam naa ne Baye Sayer Touré moom jotuma ko ne ko xam naa ne kon Baye Sayer Touré moom jotuma ko waaye nuyoom day yóbbaale nuyoom ñëpp rek ak ñi nga xamante ni bëggoon nañoo dugg ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal Serigne Daly Ndiaye ñoom ak ñi nekk ci groupe Waxi Wolof ba ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax xam naa kon dañuy daal di yegg fi ñu war a yëkkatee jotaay bi rek ndax bu fekk ne jël naa nekk ci groupe ba jël ñi nga xamante ni tam su ma ci jëlee Baye Sadda mboolem auditeurs yi rek ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci rajo bi ñoom egguñ ci groupe ba ñooñ su ma jëlee Baye Sadda daf leen di yóbbaale moo tax te su ma jëlee Baye Mor Gueye day yóbbaale ñu nekk ci groupe ba sëñ Makane Ndiaye moom moo yor kaddu groupe ba Baye Cheikh Kanit mi ngi rafetlu bu baax di teewlu ñu ngi koy sant di ko jaajëfal mi ngi ànd ak ñun ñoom ñëpp waaye comme dama leen wax ne am nañ bis boo xam ne moom lañ fas yéene waajal incha allah bu dikkee ñoom ñëpp dinañ mën a dugg léegi maa ngi sant ñëpp xam naa ne waa groupe Waxi Wolof bi ni ñu doxee moom dafa rafet lool muy comme noonu nga xamante ni ne mooy ni ñu def ci alxames ji loolu ñu ngi leen ci sant bu baax loolu it xam naa ne du ñàkk sunu ajjuma yi nag wax dëgg yàlla dinañ ko war a delloo si waat waaw Baye Mor Gueye wax na lu am solo ci rajo beeg ñi nekk ci rajo bi waaw kon daal ni ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ndax ñiy déglu ñooy itam ni ngeen di gisal seen bopp ñun ñëpp yàlla nañ bokk di gis suñu bopp ñun itam ci liggéey bi bu baax a baax di ko ñaanal ñëpp kiy déglu di gis boppam kiy wax itam di gis boppam ci liggéey bi ndax ñoom ñaar ñoo ko seq kiy wax ak kiy déglu kiy wax rek bu dee gis boppam te kiy déglu gisul boppam mooy waral kiy wax kiy déglu ni mu ciy saware xëy na du ko ci sawar waaye kiy déglu itam bu dee gis boppam te kiy wax it gisul boppam mooy waral li mu war a sawar dëgg du ko ci saware yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yàlla na ko yàlla defar ba ñëpp kenn ku ci nekk gis sa bopp kiy wax di wax lu waxu kiy déglu itam di dégg li mu bëgg a dégg tam méngoog li jub yàlla nañu ko yàlla defal kiy wax it mooy juum kiy wax moom mooy juum xam nga déglu rek dafa yomb waaw waaye wax dafa jafe te nit ñi war nañoo xam ne sax wax dafa jafe waaw kon jubbanti moom yàlla moo koy defal jaam ñi yàlla ñu yàlla jubbantil boppam kon
damay ñaan ñi nga xam ne xëy na yàgg nañoo ànd ak ñun ci jotaay bi waaw ñu nga xamante ni yàgg na xëy na am na ñoo xam ne dañ dégg lu leen neexut am na ñoo xam ne dañuy dégg lu leen neex ndax nag àddina ñaar ñi rek moo am neex ñi mbaa nga soof ñii rek waaw am na ci ñoo xam ne da leen neex te mënoo wax loo leen def ba tax nga neex leen xamoo ko am na ci ñoo xam ne itam da nga leen a soof te mënu leen wax itam loo leen def ba tax ngeen soof leen yàlla su bindee nit ba noppi day am ñoo xam ne daf leen di def ñu bëgg ko am ñoo xam ne dañ leen def ñu bañ leen mënoo ci dara am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii même bu doon defal lu baax sax duñ la bëgg loolu da nga koy sant yàlla xam ne lii yàllaa ko dogal ci ñoom ku ñëpp bëgg amul fenn bu ñëpp maase woon di bëgg ñëpp kon ñëpp ay jullit la ñu doon waaye ñëpp nekkuñu ay jullit kon moo lay xamal ne ngën gi mi def ñëpp gëmuñu ko ngën gi mi def ñëpp faalewuñ ko ngën gi mi def ñëpp lijjantiwuñ ko ngën gi mi def ñëpp boolewuñ ko ci seen programme lim bu néewee ko ci boole ci seen programme lim bu néewee ko gëm te ci biir ñi ko gëm sax du ñëppay topp la mu digle te kenn ku ci nekk na nga ko gisee rek ak na nga ko yéege nga koy doxee ñu ci ëpp ci nit ñi kon loolu ab jàng la boo xam ne nit ñi mën nañ cee jànge waaw xam nga booy wax moom ñi nga xam ne xam nañ ñooñu li ngay wax du leen jaaxal waaye ñi xamut la li ngay wax di jaaxal amu ci kenn koo xam ne mën nga yëkkati sa loxo ne man ñëpp ma bëgg ku ko wax xamoo li ngay wax wala seetluwoo ko baax ku ñëpp bëgg amut rawatina sax nag ko am njariñ la nit ñi gën a bañ moo gën a bari ñu lay bañ kon ñi nga xamante ni ne xëy na dañuy wax mbaa ñuy woote te yenn saa yi ñu dégg lu leen neexut moo xam fii lañ koy déggee moo xam dañ koy dégg ci ñeneen dañ bàyyi xel na ci ku nit ñi xam la ñuy bañ ak a bëgg waaye ku kenn xamut kenn amut ci yow soxla waaw soo toogoon sa biirum néeg rek doonte sax nag ñëpp duñ la bëgg ndax boo toogoon sa biirum néeg it du tee ñu ne moom da day lëlu rek xam naa la muy lëlu moom moo ko xam moom faaw ñu wax mënoo leen teree wax waaye nag bu boobaa yow yaay fexe li nga nekk rek nga xool nooy sàmmonteeg moom ndax bégal ñëpp mënta ne waaw nit ñi kenn mënu leen a bégal waaw waaye nag ku leen fat bàyyi leen ñu toxañu ndax ñoom moom seen i bët yaa moom sa poussière kooku xëpp nag bàyyi ko mu toxañ ay bëtam ok léegi nag yooyu noonu liñ ci mën a jànge bu baax mooy man miy wax mënu ma ne saa yu ma waxee damay wax lu correct lu jub kocc xam nga ki toog concentré rek pour déglu la moom am na ci koo xam ne fët yi rek lay xool fët yi kese lay xool fët te moom bu waxoon fii ñaari fan ñett rek ci fët lay dëkk kon war naa xam ne wax yombut boo ko dee wax da ngay dégg ko ñu bari lu ñu wax mënu maa wax ci rajo lañ lay wax mënu maa wax ci rajo ñooñu xam nañ seen bopp xam nañ ne wax ci rajo yombul waaw wax nit ñi di la déglu yombul rawat na nag nit ñoo xam ne kenn bëgg ko def sa morom xalaat te dama leen di wax ne ni kanam yi nit ñi wuute ñi la xel yi wuute da ngay gis ki mu rafet lool gis ki mu ñaaw lool waaw gis ki bakkan bi rëy lool gis ki bakkan bi tuuti lool gis ki yor ngandum gémmiñ gis ki yor gémmiñ gi tuuti nit ñi wuutee nag ci bind yi nga xam ne koo ci xool xam ne lii moom ëppale na ko morom jalee wala mel na nii te kay melul nii noonu la xel yi mel am na koo xam ne xel mu gudd te rafet la yor am na koo xam ne xel mu gàtt te rafet am na koo xam ne xel mu gudd te ñaaw am na koo xam ne xel mu gàtt te ñaaw la yor waaw ñëpp am kenn ku ci nekk am na la yàlla bindee ñooñee nag la ca xelee naw mënoo koo xam la ca xoolee it kasaalika liñ la wan ci kanam yi ngay gis waaw dañu bari ci nit ñi li ñu wax ak niñ mel bokkut liñ lay wax buñ la gisee ak buñ la wanee ginnaaw liñ lay wax bokkut am na ci ñoo xam ne sax far dañ la bëgg te musuñu laa teg bët da nga ñaata yoon ngay dégg ko xam ne dama laa bëgg a gis mu leer nañ ne kii nii lim la bëggee du loo def lu la yàlla defal la da nga gisam koo xam ne daf lay bañ ba fu bu mënoon bu la jege woon léegi tey mu rey la te mënoo ne lii nga ko def waaw kay léegi nag ñi nga xam ne xëy na ñoo bokk jukko yàlla moo leen di boole ñu bëggante ñi bokkul jukko nag mënoo leen a bëggalee ba ñu bëggante loolu day am bu ko defee yow mi nga xam ne nag yaay woote yenn saa yi nga woote wax loo xamante ni xam na xëy na day jub xoj bu jubee nag bu ko defee boo jeexalee du ñàkk ñu la woo ne la rafetlu nañ bis boo demee tam ba def ñu njuumte it nag buñ la woowee da nga koy xool ca ba nga jubalee rek ba nga jubalee dañu laa sant dañu laa gërëm bi nga juumee itam dañu laa xarab nga xam ne doomu aadama ak lii moo ànd yàlla sunu borom rek moo mën a gérer àdduna bi correct waaye keneen ku dul yàlla waxuma ab àddina waaye am réew sax buñ la ko dénkee wala ab quartier da nga mujj da nga découragé ndax lu ne da nga ko dégg lu ne lañ la ko waxal lu ne lañ la ko tuumaal lu ne luñ xalaat rek waaw lu ne dañ la ko wax yàlla fi mu toll nii moom dong moo mën a gérer àdduna bi da ngay dégg fan yi ni mu ngelawee fan yi mbóoye mu ne tacc nga dégg ñoon tàngaay yi fan yi kenn mënta kii nangam naa jëli wantaay yi nekk ci mbedd yi upp ñuy taal ay ventilateur ñi di seral am ndox da ci sangu léeg-léeg nga gis mu jékki-jékki rek sedd guy kenn ku ci nekk naan sedd bi fi mu toll nii mënumaa génn kenn ku ci reer da ngay tëdd naan di jàmbat waa léegi mus tax mukk yàlla découragé moom li mu bëgg def lay def rek du lijjanti kenn waaw ku ñëwee sedd bu ñëwee nga xam ne tey tombe nga li nga bëgg ku ko ragal bu ñëwee nga xam ne tombe nga ak sa musiba
ku ñeme tàngaay bu ñëwee nga xamante tombé nga ak li nga bëgg bu fekkee da ngaa ragal tàngaay bu ñëwee nga xam ne tombé nga ak sa musiba waaye du tax mu ko yàlla di xool kii defal li ndax bu doon loolu da ngay kon dëkk bi bu sedd ñëwee da ngay dugg ci kër gi mu sedd gu nga dugg kër gi mu nooyi nga dugg kër gi mu tàng jëri ñaan ndax lan ñooy yàlla kat day defal kenn ku ci nekk la nga bëgg ndax day dañuy wut seen wax ji la ragal yàlla faalewu kuy wax ak kuy jëf waaw moom mooy càppaacu li daj dëpp gi borom jaam ñi borom arsa kuris borom mbaar mi amuti baas amuti jën ñu ngi koy sant bu baax moom yàlla yooyee nag da ngay xam ne yow ab jaamub yàlla nga yàlla mooy borom bi te yii ma la wax ni yëpp ñi ngi ko koy wax yàlla lu ne lañ koy tuumaal lu ne yàlla luñ ko tuumaalul amul di yàlla tuumaal nañ ko fi bàyyi doom tuumaal nañ ko fi ay mbokk lu ne tuumaal nañ ko fi tey bu demee ba naan ay qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad dafa am lu ko waral mu di ko wax amul luñ ko tuumaalul amul egg nañ sax ba naan malaaka yi ñooy soxna yàlla waaw yooyu yëpp nit ñi dañ koy egg dégg nañ sax ba naan Isaa doomi yàlla la ak yeneen ak yeneen ndagam yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi la mu gën a bañ lañ koy wutal waaw léegi nag yow nit ki kenn mu laa tere am yu mel noonu léegi bu ko defee nag yow du tee mukk li nga xam saa yoo duggee di woote nga wax li nga xam te yem ca te noppi ok kenn ku ci nekk baat booy joxe wala buñ joxe boo duggee nga wax ca na nga ca xamee rek nga bàyyi keneen ñëw wax moom itam la mu ca xam waaye bul jàpp ne yow baat bu ñëwee rek la nekk sam xel rek nga daal tëb daal di woote waaw daan ne baat bi moom nangam ji dong la waaw loolu moom yëpp nit ñi la moom ay junni ay millions ngi nit nekk fi ay millions nit nga jàpp ne yow yaa leen gën am xel yow waaw tëdd sab lal nelaw ba jant bi ne deng nga yeewu rek dégguñu naan bañ naa la gënal sama bopp ak rek nga tàmbal ba koo weddi yow loolu su amutoon nit ñi duñ ko wax da ngay wax yow ni nga ko dégg rek bàyyi kee wax na mu déggee moom it ndax kenn moomu ko ka ko wax daa am nu mu ko déggee waaw te moom bu ko wax na toog leerlal la len ne maanaam nga gëm li mu wax wala nga ñàkk koo gëm waaye moom la mu gëm la gëm yow li nga gëm nga gëm munoo wax ba mu weddi ko moom itam te yooyu day bari ci wax da ngay joxe benn baatu wolof léegi nit ñi di ci waxtaan am koo xam ne wóotewul ci rajo moom këram la toog rek naan baat boobu kenn du ko defee ni baat boobu kenn du ko yow yaay kan baat bi ci yow la wàcc yow lañ ko wax yow lañ ko ilham baat bi ci yow la génnee da nga koy dikk fekk ko fi te da nga dem bàyyi ko fi mënoo ko fee jële am na ci yoo xam ne daf laa mag waaw kay waaye nag sañ ngaa leeral ne baat bii man de dinaa ko dégg ni Baye Mor Gueye di wax mag ñi nii lañ ko daan waxee wala lii moo ko tax a jóg waaye am na koo xam ne mënu laa leeral ci dara ci mag ñi xelum boppam la la indil xelum boppam kese xelum boppam la la indil daawul gëstu sonnul ci gëstu boobu xelum boppam rek la lay indil te am na ci ñoo xam ne dañoo xam lu bari ba noppi toog na ci yàlla am ñoo xam ne dañoo xam lu bari it nag di wax am na ñoo xam ne xamuñu dara te waxuñu dara am ñoo xam ne xamuñu dara te duñ noppi am na ñoo xam ne saa yuñ xëy ay toj dong la ñuy wax waaw léeg-léeg ni nit ngaay ak i bëjam jub si la nga ne ko sa gémmiñ gi daa ñaaw noonu lañ am ñoo xam ne seen wax it noonu la ñaawe waaye noonu la tam am ñoo xam ne seeni bëñ ni mu rafetee it am na ñoo xam ne seeni wax noonu rafet waxuma leen ku ñaaw ay bëñ ay waxam daa ñaaw ku rafet ay bëñ ay waxam daa rafet waxuma ko doon waxin la dama la wax ne yenn saa yi nit day wax loo xam ne lay leer nañu wax ju rafet la waaye yenn saa yi nit day wax loo xam ne wax ju ñaaw la am na ñoo xam ne dañuy njuumte daa mënta ñàkk ci nit waaw njuumte daa mënta ñàkk ci yooyu itam li tax ma koy wax yenn saa yi nit ñi dañuy woote di joxe ay baat yu am solo dañuy di ci waxtaan benn waaye daal di jóge fee daal di woote rek daal ne baat bi du lool de waaw daal di koy orienté rek daal di koy jëmale fenn daal di coupé waat nag pour moom def na ful la te yooyu ñi koy def ñëpp seen numéro yi ñu ngi fii kuñ ci bëgg a war waat te ñaar na ko def boo ko woy du la wuyu waat da lay bloqué yooyu noonu am na ñoo xam ne bu ñu ko defee nii jékki-jékki rek nit wax lu am solo nga dugg fee daal di ruubee boo coupé boo koy woy bloqué moo la yoo xam ne kii li mu wax ñemewu ko ndax yow ñemewoo joxe saw tur te boo noppee bu ñu la woy ñemewoo wuyu te léeg-léeg nit ñi nag booy waxee wax lu waxul wut dañ lay bàyyi noonu waaye léeg-léeg ab yat la ñëw ku leen ko kokku ñu la ko déjji ku leen ko dottin ñu rottin la ko léegi nag moo tax yu mel noonu dafa jar di bàyyi xel daal loo xamul rek bàyyil ak ñi ko xam loo xamul ñiy joxe baat ñu ngi leen di sant bu baax leen jaajëfal ci ànd bi ñu ànd ak ñun di joxe baat yi rafet yi tey ku ci joxe baat nag xam naa lu ajjuma bu jeexee bañ toogaat fi ci lañu gën a leeral yooyu yëpp mais dama ko ci dawalaale ñi nga xam ne xëy na ñi ngi bàyyi xel baat boo koy joxee bul xool sa baatu bopp loolu man bokk na ci li ma gën a soof ci jotaay bi loolu neexuma moom wax dëgg yàlla te neexul ñu bari nit ñi xëy di joxe baat ma jël la fii ci suuf ne la baat bi ndax wér na ngaan waaw wér na kay wér na daan nañ ko wax dugg ba ci biir joxe ko nit ñi ne wér ma woola ngaan damaa yaakaar doon nañ ko wax mais yow dama waxoon na damaa yaakaar rek kon du ma la dugal mais da nga maa wax enjeu sa wax te man xaw ma baat yëpp xaw ma ko ndax yàgguma samay at bëriwut mënu maa xamandoo lépp waaye yow ci li ngay wax laa sukkandiku bu boobaa bu dee baat boo keree nee ma baat bi maa ko xalaat rek mu jub ma wax ko bu ko defee may la kon xaaral ma woo diw laaj ko ba xam baat bi ma bëgg a joxe jar na joxem déet waaye imagine man fa may jógee ni mu soree Mbàkke ba wala lay jógee su ma ñëwee li tax may ñëw mooy damaa bëgg nit ñi nga xam ne ñoo may déglu ma di leen bégal ma di leen wétali loolu laaj jublu yow xamoo nu mu demee
waaw waaye man may jóge fu sori di ñëw ak heure bi may ñëw damay ñëw fi lu yàgg sax ñu door a julli suba ngir lan ngir nga xamante ni damaa bëgg ñi may déglu di ma bégee ñoom saa yuñ xëyee ñoom itam seen mbégte moom di kontaan di continuer di wéy léegi nag bu ko defee su ma dikkee nag toog fii teel a yeewu ñëw xam ne fii lay jullee suba su ma jullee suba sax yenn saa yi ci siège bi mën naa fee nelawaat ngir ñi may déglu bég ñu bëri duñ xam nu mu demee duñ ko xam waaw lenn saa yi ngay nuyu nit sax am ko temps dañ koy jox xaalis waaye képp ku ma waxal loolu bàyyi na la koog yàlla suñu borom loolu ku ma ko waxal bàyyi na la yàlla ñi may déglu xam nañ ne kenn joxuma xaalis ñi may déglu laa wax ñi ngi may dégg ku ma jox xaalis na woote na dama koy jox dara amul kenn ku may jox xaalis dama fay ku ma defal lu baax dama lay sant dama lay gërëm dama lay ñaanal ku ma waxuma sax ku ma defal lu baax jubluwuma ci ku ma jox ku ma defal lu baax maanaam ku la wan ak mbaax ma dama lay fonk te dama lay jàpp nit ñi dañoo jàpp ne joxe noonu la yomb ba ko wax ñoo dañ laa jox yow da nga koy xool ci sa bopp xam di nga joxeem déet rek da nga koy xool ci sa bopp xam di nga joxe yow mi wax ak nga xool ko sa bopp xam dañ la jox laajkat yi la ñuy jox man duma ab laajkat ñi ñu déglu nañ ku ci mos a dégg mooy woo ne la jox ma nangam na ko wax léegi nag bu ko defee nga am sax mbaax ne maa ngi nga nuyoo rek benn waaye toog ci buntu bitigam wala mu toog ci buntu néegam wala mu toog ci buntu këram dañ koo fay kay te dara wóor la ci dara te dañoo fàtt ne lu nit wax da nga ko wax ëllëg te gis nga ci am na ci nit yàlla yoo xam ne ku leen tooñ faw yàlla dóor la xeer ci bopp loolu nañ ko bàyyee xel waaw nit nag loo xamul da nga ciy noppi bu ko defee yooyu noonu li ma bëgg ñu koy def mooy boo nit ki di koy xëy nag ba ubbi antenne bi di joxe baatam di joxe ay baat yi yomb na mag moo toog rek waxtaan ak moom waxuma la buñ ne mag na nga fekk koo xamante ni sikkiñ ba daa weex rek nga ne ko baat lu ma toog naan la keroog ngoon day neex naa tàllalu ndax moom ci kër gi lay tàll bu ko defee nga ji olof Njaay nee na keroog ngoon neex naa tàllalu mais keroog ngoon kay neex naa tàllalu mais baat boobu fu mu jógee baat bi kay tàllalu moom la ko concerné moom dong moo ko xam nga bu xëyee tàllalu ñu keroog ngoon neex naa tàllalu loolu kay jërta xam nañ ko waaye nag ndax baat la boo xam ne mënees na caa waxtaan xam nga alxuraan tey jii du da nga indi sa arab rek teg na ab aaya la déedéet arab dafa am alxuraan am waaw yéen ñi jàng xam nga baax lu mu leen wax doo toog fa ba mu yàgg rek nga xool benn affaire bu jub kocc rek nga dikk naa ne ab aaya la léegi bu ñu la ban saara ne looy wax non damaa xam ne daa rafet rek damaa xam ne comme alxuraan rek mais luy loolu damaa xam ne comme alxuraan la da nga fi fekk liñ fi bàyyi woon nga indi ko ñu waxtaan ci nga waxaale ci la nga bëgg a wax nga dàq sa ginaar waxaale ci sa soxla mooy baat booba ñëw na daw nii nga ko déggee dàqal sa ginaar gi bi nga koy dàq am ko ci sa soxla sa bopp waxaaleel soxla sa boo noppee nga bàyyi keneen ki ñëw dàq ginaar gi waxaale ci soxlaam ba ginaar yi jeex soxla yi mat te baat bi du jeex ñu bu ko defee bu ñu defee noonu nag dinañ ko xam waaye nit ñi fi mu toll ñu bari am nañ yéene ji waaye dañoo xamut te moo ne dafa yomb mbir mi dafa yomb fii boo wootee du serveur nekkul loo xam ne day naan sa crédit waaye yow diggante bis bi yëpp mën nga cee ñëw tànn ci baat bi nga bëgg a wax bu subaa nga ne bii kat laa bëgg a wax même boo mën a jot sama numéro man dama joxe sama numéro lu bari boo mënee jot nga ne ma numéro baat bi de laa bëgg a joxe suba ndax jàpp nga ne baax na su ma ko xamul dama lay jox numéro Baye Mor Gueye wala ma joxal numéro Baye Sadd wala Baye Cheikh Kane ne la ñooñ de ñoo ma féet xam-xam ci wolof léegi laaj leen wax bu ñu laa baax rek nga garde ko bu subaa bu fekkee yàlla dogal na nga war a njëkk boo njëkkee jox ko bu fekkee waroo njëkk itam nga garde ko rek du weesu mukk ndax fii amul tànn naan diway dugg di man ku ma tànn dama naan diw maa la tànn samedi yi ku ma tànn fii dama naan la maa la tànn amu ci lu ma ci ragal waaye nag suba gi moom du ma tànn fii ku njëkk a woote daal baat bi ngay joxe wér ñu dugal ko fii bu fekkee da ngaa joxe nit njëkk la ca ngaan dañoo dugal kee bàyyi naa la yàlla loolu yàlla xam na ko ndax amu ci dara lu ma ci intéressé di xëy di jël fii ay nit di ber di def ay mber ma ban njëriñ la ma amal man sama kër laa yeewoo kee yeewoo këram kee yeewoo këram kee yeewoo këram nga composé fekk kee moom ba mu yeewoo 7 heures la joxe baatam daal di dugg noonu mu jaral ko crédit bi mu toog noonu di xaar yow nga woote duggoo naan damaa bañ a jël di ndax maa ngi woote waaye sonewut loo ci xam te yow bu ëllëgee boo ko defee yow nga woote heure booba ñu téye la foofu noonu sa morom ma ngi woote sa fukki morom ñi ngi woote mënuñoo dugg léegi lan moo tax ko néew man tey dañ maa beral loxo doo wax loolu yooyu ñu koy bàyyi xel kon xam ne téléphone bi kenn tànnu ci kenn dafa ubbi rek joxe baat bi di xaar nit ñi bu ko defee ñu ñëw joxe yii yëpp nag li tax ma di ko leeral dafa bari yuñ ci wax di ci wax ba mu egsi ci man ma di ko dégg waaw yu baree bari yax li may wax nag ñi ko xamul xamuñu ko waaye ñoom laal xam nañ ne laal na leen ndax yow koo xam ne gisoo ko da ngay xëy di ko dégg muy wax yow yenn xam-xam bi noo ko mën a amee ci moom waaw yow koo xamante ni gisoo ko am na ñoo xam tey su ma demoon seen kër ne leen salaamaaleykum xamuñu ne man maay Abdou Lahad xamuñu ko waaw ba noppi nga bëgg a toog xam loo xam ne ñi ma bokkal kër sax mënuñu koo xam ñi ma bokkal rajo mënuñu koo xam loolu xam-xam la wala lan la loolu day jaaxal ñu bëri di
te loolu nag dafa baaxul wax loo xamut nit du ko def na nit ñi di moytandiku wax loo xamut te xanaa dañu wax fàttali ne am na atib ak raqib ñoo ñuy wax muy ñaari malaayika yi nga xam ne ñi ngi ci mbaggu doomu aadama loo wax ñu bindal la ko moo tax nit ki lu muy wax rek na doon lu leer na doon lu mu xam waaye woote ci rajo ab émission am nit ki woote duggoo saa yoo wootee duggoo te yow bi ngay woote am na koo dégg muy wax ci antenne mu leer nañ am na ko nekk ci antenne bi nga daal di mer daal di gedd génn ci mbedd yi kooram naan rajo bee kay ñoom seen rajo bi dañuy tànn ñuy dugg ko ne dañuy tànn ñuy dugg yow émission bi dañ ko soxlaa la ko sa morom soxla antenne bi saturé ku ne dugg di woote yow nga daal di composé waate jotoo kenn rek daal ne dañuy tànn ñuy dugg yow yaa ngi ni même bu dul rajo sax da ngay woon nit yenn saa yi ñoo ne day jokko da ngay woon nit yenn saa yi doo ko jot da ngay woon nit yenn saa yi mu sonné ba daggate du ko jël da nga xam lu tax jëlu ko da nga xam ba xam ci lum ne xamoo ko sa xel rek ngay waxee damaa bañ a jël ak nangam la yu yëpp xamoo ci dara neel woo naa ko jotuma ko rek moo gën a rafet ci kii xamante ni xel mu rafet la yor waaye leen loo ci wax da ngaa wax loo yaakaar rek kon yooyu itam nañ ko bàyyi xel nit day wax lu mu xam bu ko defee soo amee baat boo bëgg a joxe nag nga dikk joxe ko soo joxee baat bi ba noppi nga bàyyi ak askan wi ñu leeral seen leeral waaye doo joxe baat bu nag bëgg leen orienté ne lii ngeen di wax yow boo bëggee orienté nit ñi ci li ngay wax da ngay bàyyi ba ajjuma nga joxe sa baat ba nga leeral ko wala boog boo ko joxe bàyyi ba nit ñi wax seen xel yépp nga jàpp ci li nga jàpp denc xaar ba ajjuma nga ne keroog baat ba ma joxe woon maa ngi ci jublu woon nangam ak nangam loolu laa borom xel noonu lay def ku am xel laa wax de ku am xel waaye am na ñoo xam ne ni ngay waxee ñu lay déglu déggewuñ la noonu ni ngay waxee ñu di la déglu déggewuñ la te mënoo muusi nag bañ dégg la déedéet loolu yàlla moo ko def ci ñoom li ngay wax fi mu toll nii dañ lay déglu rek mais duñ la dégg waaw ndax tey ji mën nga toog léegi di wax ne tey kat dalalu ma kenn dafa am lu may bëgg a leeral am ku ne coqet woote naan damay rafetlu li ngay wax rek maa ngi lay déglu mais looy woote yow comme waxaguñ kenn woote yow boo woote looy rafetlu boo rafetlu koy toogal ba ma jeexal sama numéro téléphone dama koy joxe nga woo ma ne ma maa ngi rafetlu waaye diggante ba nga duggee ci koo xam ne am ci ay minutes bëriwul nga lekk fa ñaari seconde rek yàq nga am na ñoo xam ne itam bala ñu laa woo 7 heures 0 lañ lay woo 7 heures di la woo sa téléphone naan la maa ngi lay ziare mais loolu yow boo ma ko defee du ma la jël ndax bis bi yëpp yaatu na diggante 7 heures ak 8 heures moom ku ma ciy woo téléphone ba ma woowee loo may wax loolu jëru ko léegi bu ko defee nag heure yi nit ñi di woote émission bu xasee ba jeex saa yu la neexee mën ngaa woo ci téléphone nit mais nit di def émission te li may wax ñu bari ñu ngi koy def da ngay def émission ci boppam ñiy woote ci sa téléphone di woote ba nga raccroché wuy dema maa ngi lay nuyu bu baax a baax kon tey yaa ngi def émission te moom mi ngi teg rajoom ci wetam di la déglu léegi diggante bi nga koy wuyu nag moom ki nga doon dalal fii muy wax moom am na lu rëcc ci moom te xel benn lay jàpp boo nekkee ci leer li nga waroon laaj fi da lay réer yenn saa yi damay nekk ci jotaay bi waaye sama xel damay réer li tax mu may réer mooy nit a ma woo kon diggante kiy def émission ak ku mën a doon def émission diir bi muy def émission yow war ngaa am xelum ne da nga koy bàyyi ba mu noppi rek xel mënut a jàpp ñaar waaw bu fekkee nag xëy na koo xam ne dafa def njuumte wala yu mel noonu itam bu jeexalee nga wax ko wala bu demee buy bëgg a jeexal xëy na nga woo ko waaye yooyu yëpp ñu bari duñ ko def ñu bari yooyu dañ ko bàyyi xel te nit ñi nag kenn moomu leen de xam nañ lépp dañuy bàyyi noonu du lépp lañ xam sax waaye xam nañ lu bari nit ñu bari xam nañ ci lu bari te ñu gën a fonk li nga xamante moom lañ bokk muy olof bi xam ne amuñu lu dul moom dañ ko war di leeral waaw gis ngeen ñoom Baye Mor Gueye ñii ngeen gis ma fonk leen ak Baye Sadd ak Baye Cheikh Kane ñii nga gis ma fonk leen nii ñoom ñi ngi may dégg te dama ko wax fii léegi am na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo jàpp ne Baye Cheikh Kane mii may dalal daf may fay wala Baye Mor Gueye mii may dalal daf may fay ñi ngi may dégg bu fekkee mas nañ maa jox dara nañ taxaw fi Baye Cheikh Kane sax mosuma ko gis far su ma ko gisoon tey xamu ko te moom it xam naa ne bu dul samay photo yii ma nekk ci sama téléphone ma di ko estati wala ma di ko def profil mosumaa gis Baye Cheikh Kane bañ dalee ànd ba léegi di waxtaan fii mosumaa gis lii kay ñoom ñu may dégg ba ñu xamul tey wax Baye Sayer Touré ba léegi nii fi mu toll nii ba ma ko gëjee gis ak léegi kenn xamul ba année la man naa la ba ma ko mujjee gis booy réew bu ñu doon def fii la boobu Baye Maodo Samba ngi fi ak ñeneen ñu dul jeex nag Baye Cheikh Gueye Rijal saa yi ma ko gisee xamal ne korite gum indi fi ak julli la wala Tabaski gum indi ak julli léegi nag kookee kon moo lay xamal ne xam-xamam bi mu am nga yéene ko askan wi moo la boole ak moom te li fee xam-xam bi yokk nga di ko gën a jàpp rek nag te ñoom li fee seen xam-xam baa ngi yokk seen yar bi di gën di yokk ma leen gën a bëgg rek nag nit ñi di leen gën a bëgg it nag ndax ñi ngi xamal nit ñi dama damay wax ne képp ku am xam-xam su ma seen fa nga nekk dinaa la fekk yëkkati la indi la fii ngay wax lu jariñ nit ñi ndax loolu mooy li ñu nit ñi di xaare nit ñi xam-xam la ñuy xaare ak njariñ loolu la ñuy xaare waaw man bañ naa ba su ma toogee sax di sant ak gërëm ku ne la ma defal laa dama naan diw moo ma jàngal man naam ba ma ko gis kenn xamut kañ la waaye yenn saa yi damay woo ne ma maa ngi lay déglu su ma demee ba am temps ma ne diw maa ngi koy nuyu moo ma jàngal nangam diw maa ngi koy nuyu moo ma xamal nangam
mais néewaana lu ngeen toog fii di dégg may wax ab politicien wala may wax leen ak leneen du ngeen ko dégg ndax sequma ko ak ñoom yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax te nag ni ma ko waxee nii kenn ku ma defaloon lu baax itam su ma koy wax ci lan ma defal fa lay jaar toog ne ma diw moo ma defal nangam maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm mais gisu leen ko kon bu ma nee maa ngi nuyu Baye Cheikh Gaye Ridial benn waajur Baye Cheikh da koy fay dama laaj Baye Cheikh Gaye Ridial wax damaa fay dara am déet laaj ko moom wala nga laaj ma ko man mii waaye lu Baye Cheikh Gaye mi ngi may giñ lu mu xamul ci man xawuma ko ci moom yow nga bëgg a toog ci sa biirum ne xam ko xam nga ne loolu yow boo ko waxee xalaatal bu baax rek te yooyu nag day am ci ñuy wax ci rajo ñu bëri nit day wax rek nga jékki-jékki daaj ci xam loo xamul waaw nit wax rek nga jékki-jékki bëgg ci am xam-xam boo xamul nit nag bu am xelam ñaawee lu ñaaw lay wax bu am xelam rafete lu rafet lay wax léeg-léeg nit dafa waroon a wax benn baat rek kéem ko wax laaj ko ne ko noo ko xamee naan moom loolu moo xew ci jamono bi loolu lay wax tu la indil lu leer jamono bi moo xew na muy doxee la jàpp na nit ñëpp di dox te nit ñëpp doxewuñ noonu te nit ñi dañoo dóoru fit am na ñoo xam dañoo dóoru fit waaye gis nga àq dafa yomb te doomu aadama lépp loo koy wax loo xam ne neexu ko moo xam tay la moo xam suba waaye da nga koy gis xanaa mu jéggal la ko rek moo tax nit ñi bu ñuy wax ci nit ñi nañuy wax lu ñu xam wax lu rafet te noppi te li nga xam lépp sax waroo koo wax du loo xam lépp wax ko ndax yàlla li mu xam lépp est-ce que da koo wane yàlla kenn ku nekk bu la nga doon def bu xëyoon rek bàcc ko ci dëkk bi adduna tëj adduna tukki yàlla mi xam lépp waxul lépp maanaam wanewut lépp bu ko wane woon léegi tey caaf xam waaw yooyu nañ ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax a baax buñ ne woon képp ku mas a wax lu waxuwut bis sàngam seen gimiñ ñi day saxaar kon di nga dem foo xam ne da nga doon foog ne kii gimiñam du saxaar muy mëli saxaar suñu kukk ndax la mu wax a rëy ok kon nag yàlla nañu yàlla dimbalil boppam wax naa la nag sama bisub tay bi moom ci laa feeñoon jamono tey la sama Kazu Rajab man waaw maa ngi leen di sant bu baax tey ji la sama bisu Kazu Rajab ci laa feeñoon aywa maa ngi nuyu bu baax soxna maam Ami Mbacke Dende yi moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke dama koy faral di nuyu lu bëree bëri ndax saa yoo demee këram wala kenn jóge ca moom wala kenn dégg ko li mu lay wax mooy seen rajo ba da lay déglu kon kii sa kilifa ba noppi bàyyi léppam jël rajom teg ko ci wetam kooku boo ko santul gore woo ndax mi ngi lay déglu te bu ko neexoon du la déglu te mi ngi lay soññ it nag soxna maam Boussa Mbacke Tamba it li ma wax sëñ soxna Ami Dende moom laa koy wax maa ngi koy sant bu baax ak sëñ Xaalit mais ci Daaru Moxti ndax ñooñu suñuy kilifa lañ gis nga ku amut kilifa saytaane doon sa kilifa waaye faaw nga am kilifa moom benn nga am kilifa gu jub mbaa am kilifa gu dëng gis nga man kilifa gu ma xam nga bu baax nga jub dama lay jàpp fukki loxo ak juróom ku la jàpp dama lay jàpp ku la jàpp dama lay jàpp sama nekku ca ka la jàpp ak ka la jàppul man sama jàpp bopp dinaa la jàpp ba mu leer naaj ba nga xam ne jàpp naa la te kenn mënu ci dara kilifa gu fi baax gu nekk dama lay jàpp te li may wax ne Touba kilifa yi baax kenn mu leen fee génne duñu fee bari xanaa kay yow ki nga xam ak ki nga xamul moo am waaye ku ma ci xas ba xam man dama lay jàpp fukki loxo ak juróom de amuñu lu dul ñoom li ñu nekk nii di ci wax ni du wéy nekk ci rajo du wéy nekk ci doole du wéy am du wéy xam-xam du wéy lépp loo ci man di am bis day ñëw nga génn àdduna wàcc ko fi loo fi yor wala loo fi def sa morom a ko doon def tey nekkutu fi nga di ko def ëllëg doo fi ne keneen na koy def kon bu boobaa ku am yàlla fexe koo am xam ne mbir mi ni dong la ku am yàlla nga am ko waaye yow del def nekk sa kër rek képp ko dégg mu wax nga gàddu ko musu àq gu dul jeex tegale sa saakoy àq yi fee rek xam ma kañ nga di ko lijjanti te lu fi waaye lëjal di nga ko lijjanti ëllëg waaw jéem a fexe xam li ngay lëjal ba boo liggéey buñ la ko lijjanti loom bañ laa jafe moo gën waaye ku fi kilifa ak diine moom fii nii ku la dégg di nit ku baax wala nga bëgg lu baax faw mu bëgg la kon suñ kilifa yi nañu leen fonk daal lañ leen fonk ndax am na ci ñoo xam ne fonk leen fonk suñu borom la subhaanahu wa taala ndax xool nit la ko yàlla defal nga nangul ko loolu nag sëñ bi dara da cee nekkut xool nit la ko yàlla defal nga nangul ko waaw ndax yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def ko ñaar yi nag mooy am nit ñi tànn la mbaa yàlla tànn la nit ñi jéem laa yëkkati mbaa yàlla jéem laa yëkkati nit ñi may la mbaa yàlla may la yaay xool bu la ci gën a rek nga ñaan loola yow yaay xool bu la ci gën a rek nga ñaan loola boo ca ñaan ba am ko it nag benn bu ci nekk fa muy mujj rek fa ngay mujje bu fekkee nit ñi la yëkkati nit ñi yëkkati fañ mujje bàyyi ba nga xool leen bu baax xam ne fa nga jëm bu fekkee yàlla la yëkkati tam nga xool ña yàlla yëkkati fañ mujje nga xam ne yàgg-yàgg fii ngay mujje rek billaay nit ñi kuñ ci yëkkati dañ lay yëkkati ba ca kaw bàyyi ba nga xool baax fi nit dóor sa doq gi boo ñëwee di nga xam ne lépp dëgg la di nga xam ne niñ mën a yëkkati lañ mën a dóoree ci suuf bu ko defee nag yow da ngay fekk ñi yàlla yëkkati nga fexe ñoom it ñu yëkkati la bu ñu yëkkatee day mel ne yàlla la yëkkati sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp jaajëfal nañ ñëpp na ngeen ma ñaanal at yu bari maa ngi leen koy ñaanal li Baye Mor Gueye wax la fexe ñaanal ay muharram lañu at yëpp bañ ci duggee dañoo wax comme lii dañoo seede lii ci at yooyu yëpp dañ koo seede muharram bañ ci duggee ñun nit ñi pour ñu xam ne
wax dafa garaaw moo tax ma ne la wax dafa garaaw da ngay wax ñu jàpp ne ab jaahil nga naan la ay nit ñi romb nañ foofu yow boo jàppee ne yow yaa jàngul mais nit ñi jàng nañ daal xëy na toog di waaraate di leen yëkkatiwut mais nit ñu bëri li ñuy wax xam nañ ko léeg-léeg nga dégg Baye Mor daal di woote wala Baye Cheikh Kane wala ñu meloon daal di woote daan ñun kat ay kii la dañoo amul xam-xam ci wàllu nga jàpp ne ñii ki dañoo réer ba tax nga jàpp ma ngeen course dañoo jàng bay teg seen wannu lef lañ naa wannu laf dañoo jàng wannu laf ñoom mais xool dañ ko jël làq ko ne di la wax ne man jànguma ba sukkandiku ci loolu ñu lay wax rek ba jàpp ne lañ laa bëgg a xam ne liñ xamut moo ëpp liñ xam lañ la bëgg a wax rek liñ xamut moo ëpp liñ xam te luñ xamut lu ne buñ déggee ku ca wax daal dañ koy jàpp boole ko ci li yokk seen xam-xam loolu lañ jubloo wax ñoom waaye bu jàpp ne dañoo jàngul dara mbaa dañu ne nit nag dañoo bokkul liñ xam ku ci ne ak la nga xam kii day xamee fii kii xamee fee kii xamee fee waaye lépp boo ko boolee xam-xam rek lay doon kon ñi ngi sant ñëpp ñaan yàlla mu saxal ñu ci diine l'islam bi maa ngi gërëm ñëpp jaajëfal ñëpp yàlla may borom jàmm tem ko te comme defal jàmm nga am ko ngeen di ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 jërë ngeen jëf ñu bàyyi ak programme mu rajo UCAB FM xam naa ne incha allah rabbi suba la talaata kon xam naa ne àllarba laa fiy ñëwaat bu soobee yàlla àllarba laa fiy ñëwaat kon suba ci talaata ji incha allah rabbi jataay bi yaakaar naa du am bu ñu tegaat lay doon wala xasida rek ñi nga xam ne nag ñoo ñu déglu nañ ko bàyyi xel bu baax ndax yenn saa yi nga ne jataay bi du am ñu koy dégg de waaye da ngay xëy suba teel war a ne xaaral ma dallu tuuti ñu nekk sa téléphone di la woo naan la tey defoo émission te boo nga koy wax déggoon nañ ko wala nga jël bi émission bu jàlloon teg ko ñuy woote waat te bi nga koy wax dégg nañ ko ñuy woote waat di la sonal naan maa ngi dugg waaye mënumaa dugg de fu gaa yi jaar te fekk na émission bi jàlloon na ca 2020 nangam ja kon loolu tam nañ ko bàyyi xel yi yëpp may wax yëpp day dal nit ñi de nit ñi duñ ko xam ñoom ñu toog mais yow da lay dal waaw da ngay nuyoo fi léegi ne émission bi dama koy tegaat bu jàlloon la daal di koy teg émission bii dañ koy rediffuser mais ni nga koy tegee fixe bi lañu nekk di woote rek mais lañ koy teg ñaa waa damay rafetlu kay léegi ki ñu ko tegal émission ma nga këram di nelaw yow ngay woote fi di rafetlu xam nga yooyu itam kenn xam noo koy kii sant nañ ñëpp gërëm nañ jaajëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba àllarba ak jàmm. UCAB FM يسر لهم بالذي تعسرا mbokki maktabatu Serigne Saliou Mbacké ñu ngi fii ci Touba tali Juga Kebe kër Serigne Abdoulahi